Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer. asalaamaaleykum téléspectateur u Rafah TV amati nañ mbégte ak bànneex tey nag ñi ngi fii ci kër Cheikh Ahmadou Rafahi Mbacké ibnu Serigne Fallou ci màggalu Kazu Rajab gi nga xamante ne si moom la ñuy fàttaliku waajuram bu baax way Serigne Fallou. Rafah TV ñëw nag fas yéene lépp loo xamante ne si am na fi muy ci ay siyaar ay waxtaan ak lépp loo xam ne aju na ci biir kër gi dinañ leen ko wan ci Rafah TV ndax gis nañ ne boobu ba tey ñi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Touba ak Cheikh yi nga xam ne ñoo aju ci kër Serigne Touba ñoom ñëpp ñu ngi ñëw di saafonteeg moom di ko sargal ci bisu waajuram bi dinañ déglu nag ñi nga xamante ni si ñooy daayira taalibe si Ahmadou Rafahi seen njiit dina wax ci seen kàddu seen taxawaay ci fii ak seen doxalinu daayira ci biir kër gi ñu fi xaar nag ak teeru daayira bi nga xam ne ñooy soppee Serigne Ahmadou Rafahi dinañ fi amal ab siyaar ginnaaw takkusaan ci jëmm ju tedd ji di si Ahmadou Rafahi boo leen taaxeerloo ñu dugg ci biir kër gi wane ne leen ak li nga xam ne ñoo fi jot a am ak taalibe yi nga xam ne ñëw nañ àndandoo ñëpp fas yéene ànd sëñ Rafah ak bisu waajuram bu tedd wi di Cheikh Mouhamadul Fadel ñu di ko ci fàttaliku muy bis bi nga xam ne ci la ganee woon àdduna dara du leen ci ump ak Rafah TV kon ba ci kanam incha allah ak ki nga xam ne moom la ñuy àndal muy njiitul daayira bi jërë ngeen jëf. waaw ñu ne daayira taawuna ala birri wa taqwa bu kër Cheikh Ahmadou Rafahi ñoom mbégte ci dalal leen ci kër gi comme niñ ko waxee woon rek. daayira bi ren dafa jël ay matuwaay yu mat sëkk ci lu ci mel ni comme site yi internet yi lu mën a doon ñu wax ne bépp site bu mën a ñëw rek comme ni ñu ko waxee si tala dañuy intervenir ñu xool ñoo leen jox ordre ñu xool lu ñu war a jël ak lu ñu war a jël yàlla def na nag bi ngeen ñëwee yam ngeen ci njàngum alxuraan mi nga xam ne soo ba léegi ñu ngi koy def yaakaar naa ñu ngi tolloogul ci fukki kaamil ak ñeent ci suba ak léegi bu ko ëppul fukki kaamil juróom benn daanaka fi lan toll nii te bëgg nañ njàng mi wéy loolu mooy commission culturelle bi ñu ànd koog sëñ Abdou Samad bi nga xam ne moo jëlee wàllu njàng alxuraan mi man ak moom ñu toggoo ko mu doon loo xam ne nag poñ la boo xam ne sëñ bi da koo fonk lool ci màggal gi muy njàng mi alxuraan mi ak xasida yi nga xam ne fas nañ yéene ren incha allah rabi du taxaw lépp nag ñu def ko àddee sëñ Fall waaw. seen daayira bi bëggoon nañoo xam kañ la sos. daayira bi nag xam naa sos bi yàgg na lool ndax ñun sunuy baay ñoo ko yoroon ñun ñu ñëw doon gone yi ñëw ci daayira bi biñ ci ñëwee léegi sunuy baay ñoo ci ne waaye bàyyiwuñ ko ak ñoom ñu ànd ak ñoom liggéey bi bu ko defee rek incha allah bu dee ci historique bu daayira bi nga soxla dinañ la booleeg jëwriñ joo xam ne dana mën a wax historique bi fi mu commencé ba fi mu toll nii incha allah rabbi taala. ginnaaw njàngum alxuraan bi ban taxawaay la daayira bi am ci waaw ginnaaw njàngum alxuraan bi moom taxawaay bi mooy bépp événement rek bu sëriñ bi am lu ci mel ni Kazu Rajab ndax sëriñ bi boo xoolee ni mu tuddee daayira bi rek mooy lépp en taxaw naa la biir wa taxawee kon nag mbooloo moo xam dañuy dimbalante ci dëgg di dox ci dëgg di jàppalante sëriñ bi loolu la sosé daayira bi pour ñu xamante taxawaay boobu la nag muy social daanaka bu ñu waxee jëmmi daayira bi dëgg-dëgg moom social la dara weesu ci social ndax sañ day bëgg lu ci waaye xewle rek ñëpp yëg ko mbokk taalibe yi xamante loolu mooy suñu activité bu ëpp ci daayira bi ay soppe lañ wala ay taalibe daayira bi nag ay taalibe lañ yaakaar naa bu ñu juumul benn daayira bi la sëñ bi am muy taxaw naa la biir wa taqwee ñëpp ay taalibe yi sëriñ bi lañ doon ay soppe ñooy dongay kër gi ne ci kër gi di ànd ak sëriñ bi ci liggéey bi waaw daayira bi nag bu yaatu la ndax dafa am ay section am na boo xam ne ñoo féete Dakar am na ñu féete Mbour am na ñu féete Ngaye Mekhe am na ñu féete Thiès ñun ñëpp ay section la waaye jëmmi keno bi Touba la ne ci jiit li sëñ Modou Sorang moom moo jiite daayira bi ànd ak mag ñi daayira bi yëpp sëñ sa Gassama ak sëñ Mor Seck ak ñoom ñëpp ñun daal ñoo doon seen ndaw ñoo xam ne ñoo leen teewal ci mbiri fi mu ne nii waa daayira bi nag góor ak jigéen la jigéen ñi nag mi ngi aju ci njabootu waa daayira bi rek maanaam suñu soxna yeeg yooyu noonu la bindoo waa daayira bi nag xam naa tënk nañ ko ci li ci ëpp daal mooy taalibe ñu tënk ko ci taalibe yi ndax it li ci ëpp mooy sagam sëñ bi daa bëgg waa ak ñooñam xamante waa këram xamante loolu nag ci taalibe yi lañ ko tënk ñu sas ci kër ga dee teewul nag képp koo xam ne xemmem nga liggéey sëñ bi boo ñëwee dinañ ànd ak yow ndax yaatal la sëñ bi yaatal la bëgg boo ñëwee dinañ ci ànd ak yow ñun amuñ ci benn jafe-jafe waaw loolu moom sant la xaas la ndax it ndimbal ci murit yëpp Cheikh Ahmadou Rafahi moom damay wax ni du murit gi mais islam la maanaam élément la boo xam tey ji islam bépp ko yittewoo xëy na kay li ñuy ñaan mooy suñu borom dimbali ko ba li mu yéenee liggéey l'islam loolu mat sëkk
ndax sag la sagu murit gi la waaye sagu islam ndax lii mu jàngale weesuwul lenn lu li Sëñ Tuubaa jàngale woon rek lil Mustafa nawaytu maa jëddun sunnatan ala xaramin ahmadu loolu dong la ci loolu dong la nekk kon nag ñun ñi di ñooñam yaakaar naa dañ ci sant ndax it am kilifa gu mel nii am taxawaay bu mel nii ci àdduna bi nga xam ne sur le plan mondial fi nii daanaka àdduna bi partout dans le monde la Cheikh Amadou Rafahi foo dem ñu ngi koy suivre ci ay activité muy xutba yi ngir ko gën a ràññee kon nag ñoo xam ne ñun sunu sens la waaye nag sens jullit ñëpp la ndax jullit ñëpp ko bokk ndax li muy def jullit ñëpp la ko defal ndax xutba goo xam ne bu koy defee buñ ko tasee lu diir bu gàtt rek àdduna bi dana ko tasaare kon ñëpp ciy jàng dana la fàttali dimbali la waaw bis bi moom borom moo ko taxawul boppam moo ko njëkk a defal boppam Sëñ Fallu yaakaar naa bis boo xam ne moo ko taxawul boppam ba jóge fi sëñ Modou Boussa nekk fi ba ci sëñ Baara ak sëñ Abo mi di leen ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko fi loolu moom bis bi wane na boppam Kazu Rajab nag murid yi dañ jamaat xaas waaw Sëñ Fallu jamaat xaas ndax yonente sa salam li ci xew yëpp xam nañ ko julli juróomi ci wàcceek yëpp xam ngeen ko bu ñu taarixu bis bi moom lu rëy rëy la waaye juddu Sëñ Fallu la ñuy màggal mooy léegi nag sëñ bi bëggee ko ci ñu koy jàngal alxuraan ak xasida loolu mooy li ci ëpp solo moom waaw waa jërëjëf ñi ngi leen sant bu baax a baax xam naa li ñuy sàmmonte rek di leen ko waxaat saa su ne rek mooy ñi ngi leen dalal ci kër gi waa Rafah TV waaye comme ni ñu ko waxee woon rek jokkoo koog sëñ Murtada mooy luñ fiy jël rek moo doon loo xam ne dina méngoog bis bi te it noonu lañ ko bëggee ndax dañoo bëgg a sécuriser lépp ndax xam ngeen ni jamono yi ñu toll moom média moom temps ci guerre des médias lañ toll donc média mën naa defar mais mën naa yàq surtout les réseaux sociaux kon nag lépp fu ñu fiy génne rek ni ngeen xam ne ni ngeen ci bi ngeen ñëwee orienté na Sëñ Murtada moom mii seen jëwriñ ñu mën ci ànd ak liggéey bi kon ñu ngi leen di dalal jàmm waaleykum salaam. Aïcha di la jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yu am solo yi dégg ngeen ko kon ni mu ko yëkkatee mu nga xam ne moo jiite daayira taalibé Cheikh Ahmadou Rafahi ibnu Serigne Fallou ni ñu leen koy junjee woon rek lépp loo xamante ni si ruuse na fi muy siyaar muy njàngum alxuraan muy xasida muy waxtaan ba ci kilifa yi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Touba ak Cheikh si képp koo xam ne ñëw nga fi ngir ànd ak moom ci bisu waajuram bi Rafah TV des na leen ko wan na leen ndax site bi site Cheikh Ahmadou Rafahi la njaboot gi ak njabootam leen ñu leen di jox dig daje ba ci kanam incha allah jërë ngeen jëf. Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer